ak yami àndal teenu gént ñi ko comprendre mooy teel bu diig boo xam ne amatul dara dégg bu jàngale ko sax da du kii noonu teenu gént boo xam ne dem na ba gént nga boole ko dami ànd ak muy këllu monaat bi. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex. sëñ bi ñuy wax ñi di ñu seetaane bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné suñu chaîne di leen wax tamit ngeen bës notification yi nga xam ne saa yu vidéo duggee rek da ngeen koy am directement di leen wax ne adresse bi moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud boo ñëw ba ci jumaa ji rek mën nga ñëw ci ñaari numéro muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 lu ci mën a am rek ngeen envoyé ñu message WhatsApp soo fekkee ne fi ngeen nekk dafa sori lu ci mën a am dañ leen taxawu fekkee ay xale yu jigéen ngeen jot tamit mën ngeen leen a wax rek ñoom lu ci mën a am dinañ ko jottali la sëñ bi tey ñu bëggoon ñëw rek si njëriñu mbonaat. waaw mbonaat nag doon na mala moo xam ni dafa doy waar te doon na mala moo xam ni côté boo ci laal rek nga ne fala ma ne ndawal li dafa baax awra bi dafa baax baa xam nga ni awra mbonaat képp koo xam ne danga koo jël nga togg ko lekk ko doo ñàkk kàttan. awra mbonaat nga jël ko togg ko lekk ko doo ñàkk kàttan ba ilaa yomi diini baat bi boo ko jëlee togg ko lekk ko mbaa nga suul ci sa awra heure boo soxlaa sa awra mu jóg te kenn mënu laa takk xala. macha allah boo yemee ci lekk ko sax baax na. boo ko ci suulee mu gën a yéemati. te it mbaa xam nga ni këll boobu noonu la yéeme dañ ciy samp nit ba kenn du ko liggéey waaw jàpp ko. da ngay wut xeer boo xam ne yaa ngi ko jëlee ci teenu gént nga boole ko këll monaat. teenu gént ñi ko comprendre mooy teel bu diig boo xam ne amatul dara dégg bu jàngale ko sax da du kii noonu teenu gént boo xam ne dem na ba gént nga boole ko dami ànd ak muy këllu monaat bi nga jël loolu xooj ko di ko sangoo sëñ bi loolu beneen mbir la gis na boo paree da ngay jël lépp nga laxas ko ci mbuus ba mu baax nga xool kër gi nga moom nag laa wax waxuma fi nga luyee waxuma ko kër gi nga moom nga xool bunt ba nga gas ko fa nga suul ko saay mucc nga si lépp loo xam ne mooy lor wala di yàqal doomi aadama moo tax monaat bokk na ci mala yi nga xam ne mën nañ ne seen njariñ fu la ko waaye takkal rek am na lu mu baax moo tax tey monaat lu ci gaa yi xamul gis nga yuutam moom day faj asma tey bu dëkkee sa xale bu am asma monaat bi di ko xool mu koy xool rek day dem ba wet te ñu bari xamuñ ko gisoo day doo gis ndoxu monaat ma ngi daan jël ko am asma di ko tànqal muy naan da koy faj dafa doon même monaat nii tey boo jëlee ñam mu lekk ci ba mu des loolee beneen mbir la ci kaaraange ñam boo xam ne monaat da cee lekk nii mu des nga jël ñam boobu lu mel ni ay supameeg yooyu mu lekk ci mu des nga jël ñam boobu am na yuñ koy booleeg dara mënu ko ci kaaraange coxu saaño lay ànd ak dugub ci ñu naan saaño cox mi lay ànd ak juróom-ñaari feetu jiit nga koy sangoo juróom-ñaari fan sëñ bi ko kenn mënu laa liggéey mu jàpp waaw lu yéeme yéem la ci monaat dafay mel dangay mel ni këllu monaat ku la laal day dalaat ci kawam deel waaw moo tax daal monaat donc bokk na ci mala yi nga xam ni tey boo ci duggee ci wàllum kaaraange danga naan monaat amul lu ko ci man monaatu géej ji day ubbi buntu wërsëg monaatu géej moo tax daal kenn xamul monaat monaatu géej nii tey bu suñ borom dogalee nga am ko nga fexe nga bind suy na li naay sa hubbu saxawati ba suy na jeex nga raxas si laafi xam nga monaat boobu du am ay tànk laaf lay am nga raxas si ñeenti laaf yëpp bàyyi monaat bi duggaat ci ndox doo ko rey nag bàyyi ko mu duggaat ci ndox mi nga sangoo ko ci tefes gi sax ay jugal dem da nga am bay rek te sa wërsëg dana yaatu lool monaatu géej gisoo gars yi dañuy jàpp rek bàyyi waaw te loolu dara mënu ko ci am maye wërsëg dégg nga monaat yi dafa doon mala moo xam ne tey ji yàlla daf ko may leen doom ji moom da koy xool rek mu suur moo tax monaat yéeme moom du nàmpal day xool doom ji suur moo tax ñu ne la xale bu amee asma bàyyi ko monaat ci kër gi xool gi mu koy xool day dem bu wér moo tax monaat daal dugg nga ci mala mu bari njariñ sax moo xam ne nit ñi
léeg-léeg ñu bàyyi ko te ndeysaan ñàkk xam. waaw ñàkk xam ndeysaan moom laa doon wax benn kilifa ma ne ko am lu ma ko doon bindal ma ne ko daaj yi li nga koy tooyalee mooy ñàkku nag. mu ne loolu fu mu koy amee ma ne ko jaralu la man de ba ma jaralee dama koo dem uuti. waaw kaaraange yàlla ko yàlla may. kaaraange dafa jara sàkku. ñàkku nag nga koy tooyalee saafara soos. yow nag yaa ngi ñàkk tout le temps dangay dem fomp ci ba doyal jël sa musuwaar di fomp di naan. ba mu bari tuuti mën na ñàkk kii sax nga jël di càpp si daa ji bind ko boo paree ki nga xam ne moom nga koy liggéey nga ëwal ko mu takk kenn du mën ci moom dara ku jug si moom wallaay dana booy. waaye du mën ci yow dara dégg nga. macha allah waaye nit ñi jaralatu leen. am na saafara yoo xam ne njooyitu nag lañ koy bindee. nag buy jooy nga jël loole bindee ko saafara si. wala nga boolee ko ci biir saafara si. dégg nga yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo waaye yooyu dafa mel ni nit ñi dañ koo bàyyi léegi. waaw moom laa doon wax xale bi sànq ma ne ko jaan dafa daje gone gi ne ko damaa bëggoon nga jàngal ma àdduna jaan ne ko wattandikul noonu. jaan ne ko wattandikul noonu mu ne ko ndaxte muus ëpp ma njariñ ci kër. wax na dëgg jaan day rey kaña muus du rey kaña. dégg nga jaan day lekk jinax. muus dina lekk jinax waaye du rey kaña. dégg nga te jaan kër gu mu jaar kaña du fa dugg jinax du fa dugg ndax ñoom moom rek lañ ragal. dégg nga jaan ngay rey loolu te muus du ko rek léegi te ba noppi muus ñu koy bàyyi ci kër jaan ñu koy daax ci kër. lan moo ko indi non moo tax ragal péete day xañe wërsëg. jaan dafa féetewul fenn boppam rek. dégg nga. mus na féete kër gi. jeex na boo dégg mu naan nitu intérêt dina yàgg wet. nit ñi mënoo dem mën nga ñàkk nag wóolu nit ñi ndax du yomb sa confiance ka koy jox ñu koy abuser. bu yàggee ab dof ngay doon. waaw kenn waxul koo gis nga wóolu waaye it bul ne dangay xalam ñëpp. waaw dégg nga yooyu kenn du ko doxee. dégg nga yooyu du xalaat daal nit daal doo xalaatee noonu intérêt wala yooyu. doo xalaatee da ngay fexe te loolu immaturité la. gis nit ne nitu intérêt waaye immaturité moo tax muy waxee noonu. mooy ñàkk doon mag. dégg nga léeg nit am xel waaye du doon mag. ndax nit ñu mënoo dem bàyyi leen. waaw dégg nga tey nit mën nga ne nitu intérêt am nit ñoo xam ne tey liñ lay jariñ ci àdduna ak yiñ lay conseil ñooñu mënoo leen àndee intérêt. dëgg la dañuy doon say waay. mun ngeen na xarit ñàkk naa am mënul nekk nit ñi moom dinañ la yàgg war moom mais du ñëpp. dégg nga. dëgg la waaw àdduna duñ ne lii dafa ñuul rek nga ne dara baaxatu si. àdduna moo tëddee noonu te kenn ku nekk war nga góorgóorlu sa kéem kàttan. ba doo indil kenn lor te kenn nit du la indil lor. dégg nga kon na nit ñi di góorgóorlu si côté boobu waaye daal monaat bokk na ci mala yi bëri njëriñ. dégg nga te it na ci nit ñi di góorgóorlu ndox mi nekkit am na yuñ ciy xoot. saafara yuñ ciy xoot waaye yooyu yëpp tey mënoo jàngale yëpp dañ ciy ñëwaat. nañ ci ñëwaat dañ ñu koy fàttali lool dégg nga. kon ku ko yor sa kër na nga ko gën a fonk. te bañ a jël monaat bi rek bàyyi noonu. dégg nga na nga ko gën a fonk te di ko dundal di ko jox àqam. dégg nga te ñoom it dañoo bari xeet am na monaat boo xam ni mën na ngand ba boo ko tegee saako ceeb bu dox dem. parce que nit ñi loolu lañ ko doon jëriñoo bu njëkk ba. waaw dañ ko doon yónnee jël saako ca jox ko mu indi ko si kër. non monaat moom dafa kii. ndax man bañuy xale am na monaat bu nekkoon ci koñ ba ma dëkkoon. nit mën na caa toog mu dem mën ngaa yëkkati saako ceeb teg ko si mu dem yóbbul. waaw ndax da daan ngand parce que monaat bi dina doy nii. xam nga dafa dañoo nangoo ngand. waaw loolu ci benn xeet la ci. am na ci boo xam ne du màgg mukk. am na ci boo xam ne du màgg mukk ni mu doy lay doy tuuti rek. dégg nga te monaat day gudd fan. waaw mu neen mën na dund téeméeri at. moom mala muy gudd fan moom ak tànn mala yu yéeme rek. kon daal yàlla na yàlla barkeel. amiin tabaarakallaahu lii wala kaaj may. amiin dafa seen mbir dafa suñu mbir. amiin te di wax nag ñi nga xam ne tey jii jox nañ leen Abdourahmane ibnu Awus gi. waaw nañuy fonk seeni sangat. ndax nombre mënuñ la koo jox nga sangu ñaari fan ñetti fan. affaire yi commencé dugg rek jot ñàkk rek nga jël sangat. nga arrêté. waaw gars yi moom bu ñu yoru dañuy jooytu fu ne mais bu ñu sangoo ñaar fan ñetti fan rek commande yi commencé bëri seen liggéey commencé dox. sangati mën nañoo toogaat ba mu neen ni sëñ bi damaa toogoon xam nga amaatuma woon jot dama fay tukki waatoon. demoon di jëli ji bagage dafa jeex nang noonu du sotti. gis nga mbir boo ko jëlee commencé di ko jëfandikoo
muy commencé di dox continuer rek. waaw ba mu jeex. jërëjëf mucc mos. ok xam naa ne dinañ ci ñëwaat sax ci fàttali yi nga xam ne nii tey jii nii dañ leen di jox ay garab. niñ ko war a mën a jëlee pour affaire bi mën a dox bu baax a baax. adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone moom moo nekk nii. muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñëwee ba ci jumaa ji rek incha allah bu may wax ci ñaari nii bu ci mu tam dinañ la tegtal ba nga ñëw ci biir kër gi di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.